loolu nag 4 piliers yooyu ñu teg dafa laal 4 domaines 4 domaines yi mu laal mooy politique mooy science mooy histoire muy religion 4 domaines yi la laal. salaam sama gars yi maa leen di siyaar baax di leen màggal di leen bëggee bu wër-wër ndeysaan saa bu ma xëyee rek di gën a am confirmation ci li kilifa gi waxoon ni Seydina Ousmane Satan la amal affaire man saa bu ma xëyee damay gën di gis confirmation yi parce que léeg-léeg nit wax dara ma déglu ko mais du ma bàyyi damay pare après dem di ci gëstuwaat yeneen ba démb nag yàlla dimbali ma tombé ci benn si je me trompe pas scientifique la c'est pas muy révéler affaire yu bëri ci par rapport ak ni monde bi di doxee quoi ma suivre ko ma xam ni rek ñun comprendre guñ lu bari quoi des fois sax mën nañ di jàppale Seydina Ousmane mais fekk na comprendre luñ ci naka lañ ko war a jàppale parce que sa waay combat bi mu porté dafa diis de wallahi lazim dafa diis trop ndax bi ma gisee waa ji di révéler ci par rapport ak 4 piliers yi nga xam ne moo téye àdduna ni ñu koy doxalee te ñi ko téye di ko doxal mooy jëmm yi nga xamante ni wala boog ma ni kuréel yi nga xamante ni wala lobby et cetera yi nga xam ne ñoo fi nekkal Satan nekkal fi seytaane di ci diriger àdduna bi te lépp ñu teg ko ci maanaam mensonge falsification tricherie manipulation muy 4 yi lañ téye àdduna quoi amul fenn fu ci dëgg feeñ parce que seen xalaat mooy ñoom li ñu jàpp pour lu gën a simple mooy jàpp nañ ni doomu aadama yi buñ découvrir la vérité ci fànn yu bari kenn dootu leen mën a contrôler moo tax ñu préféré di nëbb lu bare bàyyi ñu ci maanaam système boobu ñu ciy dox quoi système boobu ñu ñuy tënkee nag ñu ciy dox moo waral lu bari ñenn ñi mënuñu cee am accès te li nga amul accès dañ ciy néew doole ba da ngay mujj rek tënku ci dund bi nga xamante ni moom lañ la tegal te loolu moo ñu dal ñun ci monde bi ñuy dund ñun ñëpp. loolu nag 4 piliers yooyu ñu teg dafa laal 4 domaines 4 domaines yi mu laal mooy politique mooy science mooy histoire muy religion 4 domaines yi la laal. imaginez tricherie mensonge falsification ak manipulation 4 yi ñëw laal religion politique science ak histoire waaye ñeent yi boo ko dindee ci dundu doomu aadama lan moo fay des pour man dara des fa. léegi bu fekkee ne yow ci sa biir diine ji sax léeg-léeg nga gis ku woote woo kilifa diine mais ni muy def ba téye nit ñi mooy bu leen wax dëgg ndax bu leen waxee dëgg nit ñi fa lañ koy bàyyi jubali ci yàlla direct mu préféré di leen wax ci boppam wala maamam ba finalement nit ñi dañ koy topp moom au lieu ñu dem gëstu ci yàlla moom la ñuy topp. loolu du manipulation wala mensonge donc foofu réalité la te système boobu lañ fi fekk moo tax ñu ciy dund ñoom ñooñu muy benn ak diine bu mu mën a doon nag dañ lay nëbb réalité bi. moo tax boo seetloo bépp nit bu génn dem jàng ji xam téere xam-xam yi découvrir lu bari bu ñëwee da ngay gis ni yenn yi ñuy woote woo ci suñu réew yi yu ci bari du ko jël au sérieux malgré dina gëm ña ko woote nag waaye dina ci am fu muy yem. xool leen la différence ñun ñëpp dañuy gis loolu muy benn ci religion. nga ñëw ci science souvent lañ la ci doon wax démb nga gëmoon ko lool dem nga ba jamono dox nga gëm ni lañ la doon wax du woon dëgg dañ la doon tënk rek pour use sa moyen. ñun ñëpp gëmoon nañ ni américains yi demoon nañ ci weer wi dem nañ jamono dox bañ gis ni lu ko weddi lu bari te bëri na yuñ ci mën a indi. histoire fii ci suñu réew yi rek dem nañ di découvrir ay histoire yoo xam nañ ñu ko nettale woon demeewul noonu lan lañ ci jublu woon am na dëgg boo xam buñ ko waxee période boobu noonu nañ fonkee woon kooku taxawu ko ba am ci benn taxawaay ba et cetera pour ñu mun ñu contrôler di ñu jëmale fi leen neex ba régler ci seeni situation su boobaa du demee noonu. ñu préféré wax ñu lu dul dëgg ci histoire bi tegalee ñu ko neneen ñu jàpp loolu ba ñu tënkuñu ci manipuler ñu ci ba yóbbu ñu fi leen neex ba jamono dox ba après récemment ngay doog a comprendre te noonu la demee ci monde bi yëpp muy ci côté histoire. ci politique ñu booleel la ci presque yëpp mensonge manipulation falsification et cetera chaque fois nit ñëw taxaw wax la loo xamante ni bi mu la koy wax gëmu ko manipuler la. nga fal ko ci loolu mu ñëw doxee neneen lan moo waral loolu yëpp c'est parce que jàpp nañ ni ñoom il suffit que ñu wax ñu dëgg ci ñeent yi yëpp nit ñu bëgg a contrôler du demee noonu finalement ñun fan lañ jëm te loolu yëpp di liggéeyu Satan di liggéeyu seytaane
léegi buñ doxee ba benn jamono nit ku mel ni Seydina Ousmane ñëw ba muy déparé fa muy liggéeyee ay loxoom di set suñ borom di ko programme boobu xalaatuloon ci àdduna dina nekk politicien bay dugg ci politique bay nekk homme public tey ñëpp di ko xam muy défendre ay intérêt wu réewam xalaatuñ ko woon mais yàlla bu la naree def dara da lay préparé mu njëkk a jub li gën a jafe ci jamono te jub boobu noonu mooy waral dëgg te dëgg boobu noonu gisoo ñeenti piliers yi ma leen wax gars yi indi wuñ ko ci fenn mu jóge fa ñëw dëgg boobu waral la gars yi doon nëbb di teg lu dul dëgg muy mensonge mu mujj di ko révéler léegi 4 piliers yooyu noonu Seydina Ousmane du jubóog ñoom 4 piliers mooy lan mooy ñenn ci religion bi foo ci dem nag ñenn lay nekk ñenn ci religion bi ñenn ci ñi daan nettali histoire ñenn ci ñiy politique ak ñenn ci ñiy dox ci wàllu science du leen arrangé parce que mu ngi leen di yàqal loo xamante ne amaana ñoom tënkoon nañ ci nit ñi lii moo waral Seydina Ousmane bëri noonu muy def ay révélation di jàkkaarloog nit ñi di leen wax dëgg bi nit ñi di ci teg seen bët ba ñenn ñi toppoon politicien wala nga toppoon ab nitub diine wala nga toppoon kenn ku la doon wax dara ci science ba nga foog ni kii moom mu ngi ci beneen niveau wala ci histoire et cetera nga commencé di ko démystifier ak di arriéraat di xoolaat affaire yi di xool li gën a logique mu am ñu mu yàqal ci seen domaine ci lu baree bari loolu moo waral yenn ranking yi retourné envers moom ñu fas yéene jàkkaarloog moom parce que ñooñu ñu ngi doon liggéeyal Satan ñenn ñi sans pour autant que ñu rendre ci compte ñenn ñi xam nañ ko mais liggéeyal Satan boobu dafa dem ba nekk lu indispensable ci ñoom parce que kaddu gi ñu am ak li leen contrôler ñoom dem na boobu seen position permettre leen ñu mun a wax dañuy mujj rek di tënk nit ñi ci loolu malgré xam nañ ni baaxul ñeneen ñi nag ñoom ay innocent lañ ci comprendre luñ ñoom liñ ci doon gagné rek lañ doon gis keneen ku leen ko yàqal dañuy pare pour jàkkaarloo yooyu Seydina Ousmane lii mooy situation buñ doxee ba jamono nag ñu gis ñenn ñi ci wàllu religion wala et cetera ak ci fànn bu mu mën a doon parce que du ñëpp ñuy maslaa ak moom dañuy gis ni am na ci côté boo dem bu mu mën a doon am na ci ñu comprendre exactement kii lan mooy mission ndax bu conscient yi bu maanaam bu éveillé conscient yi ñii ànd ak moom pour war a combat bi mu porté dina gën a facile si moom ndax bu Sénégal gi yëpp yeewoo xam ni kii dafa am ci lu mu leen jëlee am fu mu leen jëme ñu bokk porté ko maanaam partage ko fépp ci monde bi ba ñëpp di laajte kii mooy kan ñu dem ba mu weesu Sénégal Afrique mu demee fi noonu Afrique commencé seeni conscience di éveillé ci lu bari su yàggee ñi contrôlé woon monde bi ci yenn domaines yi ak yenn mensonges yeeg yenn manipulation yeeg yenn falsification yi seen liñ doon utiliser bay tënk nit ñi dootul demee noonu nit ñi bu boobaa même boo leen di tënk ci dëgg nga leen di tënk te dañoo gëmul ni dëgg mën nga cee tënk nit ndax lépp loo manipuler nit ba tënk ko ci un jour viendra bu découvrir dëgg bi nga bàyyi ko bu découvrir dëgg bi bàyyi la fa di moins léegi nag ñoom ñàkk a gëm ni dëgg mën nañ ci tënk nit wax ko ba pare terewul mu topp la parce que dëgg mooy njëkk mooy mujj ñàkk koo gëm ndax loolu yittey seytaane la doxul ci dëgg moo tax mu dugal ci seen bopp ni ci manipulation ak mensonge ak falsification manipulation kese la ñu mën a utiliser nit di ko jaarloo fi ñu bëgg a jaar lii moo waral monde bi des fois nga gis ñu créer la ay catastrophe créer la ay lu mel ni ay épidémie créer la et cetera fu ñu bëgg monde bi jaar rek ñoom ñooñu nga xam ne ñooy lobby yooyu di diriger monde bi ci ni mu leen neexee ñoo koy créer di def ay inflation et cetera nuñ bëgg monde bi doxee noonu lay doxee mooy waral léegi di nga gis politicien bi nga xam moo jàkkaarloo yoon di wax ak yow yenn kàddu yi mu dem ba toog ci fauteuil bi am ñeneen ñu ko contrôler fi ñu ko jaarloo lay mujj di jaar parce que day gëm ni ñii ñoo ëpp doole ñëpp te fii ñu may jaarloo amaana bu ma ko wàccee leneen mën na ma cee fekk ndax ñii dañ ma wan lu leer nañ jaxran kon toogatuma ci position bu may jàkkaarloo kenn di la wax dëgg bi damay maslaa rek ci kaw ba jàll quoi après nag pour rafetal loolu ñu tuddee ko homme d'état mu continuer di wax askanam lu dul dëgg di leen nëbb dëgg bi ñu ni kii mooy homme d'état finalement mensonge bi mooy dellusiwaat foofu ñu nëbbuñu ko def ko homme d'état quoi pour gën ko rafetal ñun ci ban monde la ñu nekk moo tax gis nga buñ caaxaanee ba ñàkk Seydina Ousmane néew ma duñu amaat ku mel ni moom de ndax mission bi da koy tàmbale rek ñeneen a koy yeggal mais wallahi dina jafe pour ñu gisaat ku mel ni moom wallahi azim mën nañ ci indi yeneen nag mais dañuy bañ mu gën a gudd moo tax dañuy taxaw fii ba beneen yoon incha allah rabbi gars yi faaw ñu comprendre Seydina Ousmane ci fan la taxawee ak nan lay combattre pour ñu mën koo gën a jàppale bu baax a baax
Satan la amal affaire te loolu du ma jóg ci di ko wax te Satan wa ngi fépp jaa ngeen jëf